may dalale nak moy amna kilifa ci ñun dañuy woy ci wolof communicateur traditionnel nek fi bi Dakarou di wo ay nit di len di dig yenn yi ak di len di wax ay wax ci lu ñuy woyé ñun trafic d'influence koku dañ koy ñaawlu ñu ngi koy ñaax nak ci yarak teggine ci jam ak salam na bayyi lu mi def parce que suko bayiwulé di nañ jël ay enregistrement tek ko internet parce que mënul don kilifa bu mu don fi bir Sénégal yonam néwul ci élection yi mu né mom da ci duggal loxo ci élection bu ngeen xamné du ci candidat mom ci bopom yonam néw ci mom lañu amone luñ leen bëggon jox ci ay information di ñaax tamit nak état bi na gorgolu ci taxawayam parce que amna lu mëna ñak ci gattal parce que nak confectionner un fichier de 1098 électeurs ça ne prend pas plus d'une demi-journée merci.